asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nag bokkul ci limi fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla na nga rafetal sunu mujj ci mbooleem mbir yi te nga musal ñu ci gàccey àdduna ak mbugalum alaxira allahumma ahsin aqibatna fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa azabil axira xadisu bis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom bi mu bëndee yërmande da ko séddale ci téeméeri xaaj téye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ya wàccee benn xaaj fii ci kaw suuf xaaj boobu ci la mbindee fi di yërmante ba ci fas wi nga xam ne dafa yëkkati ak tànkam ngir bañ a lor doomam ci yërmaane jooji la yërëmee doomam jooji xaddis bi Buxaari yi moo ko génne ak Muslim. waxtu julli yi suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak juróom gee juróom ñetti waxtu ci guddi wu tegal juróom benn simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk juróom benn waxtu ci suba yu toftal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal juróom fukki simili ak ñaar yu toftal fanweeri saa yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin